يا كتاب الكريم أنت حبيبي وخليلي وفضل dajawaat fi ak def suñu wartiif balu ak bokk yépp ñaan itam ñépp nu gën a balante ak bu loolu wéyee dan mu wax ay kàddu ak lu nu ko tële ndax lu war la ci man ci tolluwaay bi mu tollu ak fii mu nekk sëriñ bi xam naa kon dañ koy tënk rek ñu gën a sant bu baax a baax suñu borom mi nu boole sëriñ bi sant sëriñ bi mi nga xam ne fàggul noonu lépp di suñu lépp tey ëllëg di sant it ci li weesu ak ci tolluwaay bi ci dox yi ñu yoon wi wa tabarakallahu sëriñ bi fàggul noonu lépp bàyyi woon na fi njabootu boppam gi ñu nekkal ko ci ni ko bëggee di ko sàrral loolu lépp nag sëriñ bi moom xel day mën a war kenn kàttanam rek xam ci lam ci xam jéem ko dund itam ci nam ko mel ni ci moom dama wax ne fii yàlla toll bëgg sëriñ bi ak dooloo ki rek ak dooloo ko rek moo fi andi yow mi soo ne loo fa tawaaka la yaatu na waaye day andi ñu argoo ko fi gannaaw pàggatal sëriñ bi lu ko bëgg sëriñ bi ak dooloo ko waaye nag xam nañ ko doonuñ ko sëriñ bi nañ ko mën a xamee di ko jéem kenn kattan il faut que ñu soobu yoon yàlla foofu na moo taxoon may junj dama war a wax rek waaye wax ji lu mat a tey la ginnaaw sëriñ bi ma ne su ko xam ci lu sóobu yoon yàlla soobu yoonu yàlla nag dama koy tënk ci ñaari baat rek ñaari anam rek soobu yoonu yàlla il faut que jaam bi mu futti mbubbum addunaam futti mbubbum addunaam mooy lan il faut que nga dëddu adduna li mu lay andil daray adduna dut la saf foofu rek laa ci yem nag kon nu góorgóorlu bu baax gannaaw ba nu santee ba noppi nu sax dàkk ci góorgóorlu
di gën di xam li nu fi indi mu jaamu yàlla rek jaamu rek yàlla rek moo nu fi indi leneen andi wunu fi kon nu góorgóorlu bu baax ci jumtuwaay yi nga xam ne moo nuy won ne ñoo ngi jéem suñu wartif mu jaamu yàlla jaamu yàlla da ci jiitu wéy ci ndigal di bàyyi tere te yàlla tax sa kem kàttan la ca dolliku mooy jéem a xam lu yàlla bëgg ci nun jéem a xam lu yàlla bañ ci nun di jéem a nekk ca la yàlla bëgg suñu kem kàttan di jéem a daw suñu kem kàttan suñu xelu bëkkan la yàlla bañ kon di def ndigal bàyyi tere def li yàlla bëgg daw li mu bañ loolu ala kulli xaalin mooy jumtuwaayu jaamu yàlla te jaamu yàlla rek nu fi andi kon nu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax a baax suñu kem kàttan am naa lu ma mën a wax xam naa ko itam waaye wax daa war bu jógee mën a am njëriñ ndax wax joo xam ne ñaar a koy teewe ñaar a koy teewlu ki xam ak ki xamul ki xam te noonu ñépp ci am xam-xam day des wax joo xam ne nag ki xam bu ko déggee bu ko jàppee waxi nit ki xamul itam bu ko déggee waxi dof sax la koy jàppe kon wax lu mat a teey la ndax la ca gën a am solo muy mu am njëriñ loolu xëy na moom a gàllankoor ci wax waaye noonu mu ko ubbee rek ci soobu yoonu yàlla bala ngaa xam sëriñ bi il faut que nga soobu yoonu yàlla waxuma laa nag dund ko te soobu yoonu yàlla moom bunt bi il faut que nga futti mbubbu adduna mi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy indaale il faut que nga futti mbubb moomu loolu mooy lan il faut que nga dëdd adduna te dara adduna dut la saf nga door a soobu yoonu yàlla foofu nag la rawaate bi nekk ku gën a soobu ci yoonu yàlla muy gën a xam sëriñ bi ku gën a soobu yoonu yàlla moo lay tane ci mën a dund sëriñ bi kon mbir la mu rëy màggaayub sunu borom màggaayu sunu borom
mu rëy boo xam ne xamee sul fu mu yem loolu moo tax sëriñ bi doxin bi mu dox diggam ak boroomam def li ko boroomam digal ci yonent bi mu def ko defin ba u kawe may sul ne xëy na doxin woo xam ne ku ca àggi doo ko mën a weesu muy jaamu boroom ak topp yonent bi mel ni mbindeef mënut a weesu li ci sëriñ bi ni ko sëriñ bi doxe mel ni mbindeef du malaayka du yonent bu leen yoxu mel ni mbindeef mënut a weesu dox ni sëriñ bi doxee jëm ci boroomam wëlbati ko dox ni mu doxee diggam ak yonent bi mel ni mbindeef doxin la woo xam ne mel ni mbindeef mënu ko weesu foofu laa ci mën a yem kon nu góorgóorlu rek sëng ba gën ci mbindeef bi jëw liñu sëriñ bi ci xaddis ba dafa wax ne amul kenn koo xam ne sa jëf mën laa yóbbu àjjana loolu màggaay sunu borom la xam ba mu xam moo tax mu wax ko amul kenn koo xam ne sa jëf mën laa yóbbu àjjana mënuñu ko ñàkk a laaj ñu ne ko ba ci yow mii mu ne ba ci man loolu sama borom nas ma ci mbarum yërmandeem kooku nag moo wax loolu waaye sëriñ bi moom daa nekk ci gannaaw yonent bi ñaanal mbindeef yépp irham jamial wala la wax kon nag noonu la demee ginnaaw sang bi gën ñëpp mu wax loolu diggam ak boroomam diggante jaam ñi ak boroomam ginnaaw lu moo ko wax mu ne su ko ñàkk laaj ba xam kon fu mu jëm ak na ni def bañ ko laajee dafa wax ne saddiidoo qaaribu loolu boroom xam-xam yi moom ñoo ko mën a firi loolu la yonent bi wax man nag li ma ci déggee moo di dañuy bañ a bàyyiliku te bañ a sàggal tax dàkk nag ci jaamu gu ñu fendi di wéy ci ndigal di bàyyi tere suñu kem kàttan di bëgg lu baax di bañ lu bon suñu kem kàttan lépp yàlla tax ñu ko def wute gu ngërëmam rek loolu loolu jaam ñi loolu lañ mën a am nañu def seen kem kàttan ba mu waxee ne saddiidoo wa qaaribu borom xam-xam yi mën nañu ko firi ñoom loolu man na ma ko déggee mooy bu nu bàyyiliku bu nu sàggan waaye da caa teg ne kullun muyassarun lima kutiba la waaw loolu la ca teg waaw ba jaaxle amee da leen dénk wax leen nañu war a def ñu war caa yem kon góorgóorlu bu baax ci li nu fi indi jaamu yàlla rek nu fi indi sunu kem kàttan ñëwee ci ndigal di bàyyi tere di bëgg lu baax di bañ lu bon di jëf lu baax sax ca dàkk daayiman di yéene lu baax di wax lu baax di jëf lu baax sax ca dàkk te yàlla tax loolu rek la mooy pexe mi kon alhamdulilahi rabbil alamin sant rek lañ war a def ginnaaw foofu la mbir mi nekk suñu borom boole noog sëriñ bi xam ni mu xamee boroomam ak ni mu wéyee ci ndigal boroom ci yonent bi ci diggante boobu mu toll bindeef yëpp mu xool leen ñëpp na ci jàmm ko ti xërëm yeeg yëfar yi ñu sàggan ñeeg say ñëpp na fi
ñépp ne ci biir mu ne boromam irhamul jamil wara yërëmal bindeef yépp loolu kaddu yi dama war a wax te am gàllankoor bu mënuma wax ndax boo sañoon boo waxee mu am njëriñ waaye dama war a wax fii ma toll fa mag ñi daa àgg naa fa so romb naa sama juróom-ñett fukki at rawatina nag dégloo leen mën a jariñu dégloo leen mën a jariñu rawatina ñu tudd gi mu tudd sëriñ bi te ma toog ca lool kon war na maa wax waaye nag boo sañoon booy wax day wax day am njëriñ jërë ngeen jëf maa ngi jégalu jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf tawfeex ju ñu am ci sëriñ bi suñu boom defal na ko coobareem nan ñaan rek mu dina ko dollil muy gën a bëgg sëriñ bi di ko gën a jéem a xam di ko gën a jéem a dund suñu kem kàttan buñ ko defee daan mucc tey ak ëllëg daan texe tey ak ëllëg daan defaru tey ak ëllëg loolu rek gàllankoor yi ci àdduna ak fi ni ci am ak ni mu demee loolu dong nu ci mën a musal te mën na rafet njort bu baax am jullit sa am sëriñ bi dana nu musal ci yëpp jërë ngeen jëf. ni ñëpp tàllal ni ñëpp tàllal ni ñëpp tàllal ni ñëpp tàllal tàllal leen